asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teet rek watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam bépp tuyaaba bu mu def dees nag ko bindal fukki yoon jëm ba juróom-ñaar téeméeri yoon bépp ñaawteef bu mu def benn yoon lees ko koy bindal xaddis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi asri amsaaliha ila 700 diaf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha rawaahu buxaari wa muslim waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñett yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett gée juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeenti simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin